Hi everyone, ladies and gentlemen, boys and girls. I am very happy again to welcome you to our English channel. Assalamualaikum mbokk yi. Maa ngi tudd Chérif Ousseynou Fall jóge ci team bi nga xamanteni ñoo channel bi ñuy Fast English in Wolof. Ñu andi leen leçon bu am solo. Leçon bi nag danañu jàngal ci grammaire lu am solo ak vocabulaire. Danañ jàng tey incha allah araf yu anglais yi ñu koy woowee alphabet yi. Danañ jàng ba tey su ma bëggee wax man ak yow ak yu mel noonu naka lañ koy waxee ci anglais. Danañ jàng ba tey ay baat yoo xamante ni yu anglais la. Kon xam naa dañuy commencer ci li nga xamante ni mooy araf yu anglais yi. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Kon loolu la ñu wooyee araf yu anglais yi. Ci topp muy li ñu wooyee man ak yow ak baat yooyu naka lañ koy waxee ci anglais. Muy I mooy firi man mi nga xamante ni may wax saa su may wax kon man I lay wax. I mooy firi man. You mooy firi yow ki nga jàkkaar loolu you nga koy wax moo xam góor la wala jigéen ala kulli xaalin na nekk benn nit. He mooy góor gi nga xamante ni nekk fi saa soo xamante ni yaa ngi wax te waxoo moom rek he nga koy wax. ki nga waxaloot he nga koy wax comme ni nga xamante ni you lañ wax ci ni kin jàkkaar lool. waaye góor gi nag lañuy wax he. She saa soo xamante ni jigéen gi fi nekkul lañuy wax she lañuy wax. si mooy jigéen gi nga xamante ni nekk fi.
it saa soo xamante ni ñoo ngi wax ci lu du doomu aadama rek saa bu ñuy wax ci lu du doomu aadama rek it lañuy wax moo xam mu nekk luy noy ni kiy bàyyi may fas wala nag wala laneen wala mu nekk loo xamante ni noyyiwul ni ki taabal bi wala appareil bi nga xamante ni mu nekk sa ñaari loxo. baneen bi ciy topp mooy wii mooy mbooloo mi nga xamante ni ñooy wax kon saa su leen nekkee mbooloo rek wii ngay wax muy firi ñun mbooloo mi nga xamante ni ñooy wax wii mooy ñun. yu xam naa dana la xaw a jaxase tuut moom bi njëkk waaye dañuy bàyyi xel ni yu saa suñ ko waxee rek mooy tekki yow wala mbooloo mi nga xam ñoom nga jàkkaar lool kon yu bi ñu mujj indi liñ ci jublu mooy mbooloo mi jàkkaar lool mbooloo mi ñuy waxal yiw la ñuy wax. baneen bi ci topp mooy day mooy mbooloo mi fi nekkul. I, you, he, she, it, we, you, they. kon xam naa dañuy continuer ci vocabulaire yi muy baat yu anglais yu am solo waaw bi ci njëkk mooy daan wala dawn mooy firi fajar daan wala dawn man ko liire bu la neex mooy firi fajar. morning mooy firi suba morning mooy firi suba. noon mooy firi yor mooy firi yor. afternoon mooy firi bëccëg afternoon mooy firi bëccëg ay une heure yooyu jëm kaw. midday mooy firi digg bëccëg niki 2 heures jëm 3 heures heure yooyu. evening mooy firi ngoon mooy firi ngoon. night mooy firi guddi. midnight mooy firi xaaji guddi mooy mid bi yooyu. yesterday mooy firi démb mooy bis bi nga xamante ni moo weesu. today mooy firi tey jii mooy aujourd'hui mooy firi tey jii. tonight mooy firi guddik tey jii moom la na tonight. tomorrow mooy suba. waaw kon baat yooyu il faut ñu jàpp ko yu am solo la kon dañuy jël quelques baat yoo xamante ni danañ koy faral di jëfandikoo boo bëggee wax suba ak jàmm wala yu demee noonu. kon soo bëggee wax nit ki yàlla nga am suba ak jàmm wala suba ak jàmm nga koy nuyu da nga naa good morning kon good gi rek la ñuy jël teg ci morning muy suba ak jàmm. good morning mooy suba ak jàmm. good afternoon mooy digg bëccëgu jàmm mooy saa soo xamante ni yaa ngi ci une heure yooyu rek good afternoon ngay wax waaw good afternoon mooy bëccëgu jàmm. good evening mooy ngoon ak jàmm muy yàlla nga am ngoon ak jàmm good evening sooy nuyu nit ki rek wala nga koy waxal bëggal ngoon ak jàmm rek good evening nga koy wax. good night mooy guddi jàmm mooy fanaan jàmm ñaanal nit ki guddi jàmm wala nga koy tàggu mën ko wax good night. kon mbokk yi waaleykum salaam wa rahmatullah. yéen a ngi doon ànd ak seen mbokk Cherif Ousseynou Fall Fast English in Wolof mi ngi leen di sant lu bari tey ñaan ci yéen ngeen abonné chaîne bi bës cloche bi ba bépp vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën cee jot jërë ngeen jëf. yéen waa Sénégal dem leen YouTube ànd ak Fast English in Wolof.